bismillah waaw salaamaaleykum góor gi maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax. waaw papa ñu daje fii ci jàmmalaay nga ñëw fii macha allah siyaar se barki dem laa jóge Italie nga jóge Italie barki dem yow yaay kan Cheikh Ibrahima Seck laa tudd Cheikh Ibrahima Seck waaw di taalibe waaw sama sëriñ ñu ko Thierno Mohamed Souradiou Cissé am bis ma am yéene siyaar yi si naan Limaamu Laay di ko wàcc rek di ko wàcc am bis ma ne sama soxna kon taalibe Cheikh nga waaw am bis ma ne tey jii damay siyaar ji Seydina Limaamu Laay waaye damay sol lu weex ndax bu waxtaan la neex borom këram ma sol sama mbasee bu weex julli ñaar rakk dafa ko ñaar tiimi salaatu ala nabi di jëm li ma yeb nag du nit li ma yeb di ko yóbbaale du nit déedéet sama soxna daan wax ñi ngay wër di yóbbaale da ci masam bés ma ne ko yàlla laay defal du ma ci masam benn bés dëgg yor oto di daw nit ñi bëgg a ñibbi di dem moom du ma ko def dama ci fekk ma xam ne yàlla la bi ma ko yebee mun ma waaye foo jëm ne ko man kàmbale mun ma garage la ko xaama jaa garage wàccee la fa doo ko dem kàmbale ma yow jëmoo fi ma jëm pare ni da nga jàpp ne ko waaw yàlla laay defal daal di yëkkati passe jox ma ba pare joxaat ma passe encore da nga xam yàlla la gën a baax daa ne kaa ma yóbbul ci gën a góor gu yàlla may mu ñaanal bi ma àggee ci góor gi dane ma góor yàlla gën nga jëm te yàlla gërëm ko ma la envoyé moo la sànni xadara bi envoyé ma la mooy Seydina Limaamu Laay Sénégal xamuñu kan mooy Seydina Limaamu Laay billaahi moo tax nga ne Sénégal xamuñu Seydina Limaamu bañ ko xamoon suuf si rek rek yi ne Yoof day sàbbal suñu borom dëgg la suuf si rek kuñ fi suul mucc ba buñ ko xamoon kenn suul kenn fenn fi la ñuy doon suul dëgg la waaw xamuñu ko lan la andi laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah jeex na dëgg la papa lu mu andi loolu la indi waxu sama ndey de waxu sama baay yonent bi yàlla kon na ngeen xam ne kenn yàlla rek moo fi nekk. su ma la déggee nga ne maanaam Sénégal dañ ko xamul te Seydina Limaamu ñëw ne mën a démb mën a tey man maay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon may dégg ne maanaam li nga wax sànq ne yow en tant que taalibe Cheikh bi nga ne moom xamuñu ko. buñ ko xamoon coow lu bari. dañuy jox ko seen bopp waaw ci kay daanu si gën a gaaw. buñ ko xamoon coow lu bari. xam ko ñu jëppal ko seen bopp ni ko duñ tus yow yaa fi ne. ñu xam ne moom mooy kan. moom mooy kan mooy yonent yàlla Muhammad foofu ko coow li nekk xam nga bala nga boo bëggee noppal da ngay nangu dogalub sunu borom yàlla mën naa digle julli nga julli mu digle woor nga woor mu digle asaka nga asaka waaye mu dogal nga lànk fu mu bokk askanu lébu askanu lébu lu ñu xamoon xërëm ak rendi mu ñëw ni loolu lu fi dara lu fi nekk laa ilaha illallah muhammad ñii ab dof la ana dof ba tey ku sañoon maam li moom lay jur la dëgg la ku sañoon mooy sa ndey di sa baay di sa sëriñ dëgg la kon la ma ni woon dëgg la kon nañ ngeen nangu dogal suñu borom ak fu mu ko dogale man sëriñ Ousseynou Laye sama xarit la waaw dara ñuy biti di ma fa fekk wala ko dégg naa la sànq nga ne yow bu nga doxee jëm ci Seydina Limaamu waaw dala yàlla dimbali waaw ci la ma dimbali ci ma boole góor yàlla gi ma àggal ci sama borom bi ma jëmee ci moom la ma boole góor yàlla gu ma àggale ca yàlla ba amul lenn lu muy wuti kenn naan ko ñaanal ma ko billaahi ma waxu di wuti naa ko ñaan ma ci yàlla jamais bi ma jëmee wuti ko la ma yàlla dimbali moom moo ma jël sànni ma xadara bi sànni ma góor yàlla googu te ba ma àggale ma ko góor yàlla gi ci kaw ci teen ni ma góor yàlla ga nga jëm di ko siyaare ji ko yàlla gërëm ko moom ma la envoyé la ilaha illallah billaahi wal kitaab bi amul lenn lu may tàllal nit naan ko ñaanal ma ci maa ngi fajal sama bopp yoon wi jaar ba àgg ci yàlla xanaa kay ma jaar ci waaye moom xam naa ko moo tax kañ laa jóge tal démb Italie lan moo tax mooy tàgg sama yite ñëw fii dëgg la c'est góor gu mag laa jëm xam nga bu ma ñëw ci moom fii ci kii laay jaar waaw mooy porte bi bu ñu ubbi doo jàll kii mooy kan Seydina Issa Laye du mooy buntu waaw ci moom laay jaar ni ko tàgg ko ni ko maa ngi dem wax na maa ngi moom pare dem fële si wax na maa ngi moom dem ci xayru xalxulaay ponkal ma daj dëpp ga fii laay jaar ni ko maa ngi dem te am na lu ma wax ak moom laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am na lu ma wax ak moom est-ce que am na nag lu ma ko jox taalibe Cheikh bi kontaan naa ci yow am na lu ma ko jox ni ko nag maa ngi dem tàggu naa la te kenn mënu maa kar nag moom kooku mu ci àddina nangu leen dogalub suñu borom bu ngeen bëggee noppalu ko lang ci mu mucc mais des fois nga dégg kenn ne man tijaan la wala man murid la du ma dem feneen wala te fekk ne comme si yow yaa ngi taxaw ni gëm li nga gëm teewul. man na am na góor yàlla yi boo la ko wante boo leen siyaare xam lu bëri yàlla dafa ne ci fan at yàlla yooyu jaamu yàlla
am na barab yooyu boo leen tiimee kii nga ñëw jàpp ba sell tiim ko yàlla defal na la yow barax lu mat fan at yàlla yoo jaamu am na yow loolu tax ma ne Sénégal xamuñu ko sëñ bi xam nga doon enquête ma laaj xamuñu ko boo ñëwee jàpp ba sell am say yéene am say dafa ko fukki Ixlaas ak benn ñaanal ko te ñaan gi kat aw raxal wuy dem di dikkaat dong la moom day ñëwaat ci yow dong yàlla defal na la yow 30 ans yooyu jaamu yàlla yu mu nangu kooku kay kon buñ ko xamoon fi ne duñ fi jóg dama ne la xamuñu ko nga kay ma lu tax mën a woon démb ji mën a woon tey kooku kenn du ko laam-laamle soo ko weddee kay demal ci xeer wee ci xur wee nga dem fanaan fa bis da nga ni waxat daw de wala sa bàyyi fanaan fa mais xuntuma demal nga fanaan fa demal nga fanaan fa boo ñemee kay kon nangu leen dogal suñu borom da nga rafet njort ci moom man de ku ko naw laa ku ko sopp laa ku ko bëgg laa sama soxna ma ne ko léegi maa ngi dem waaye nag mënumaa ñàkk bañ a sama premier aussi bu may jëkk a génne muy kii su ma fi jógee doo ko dox samay soxla waaw moom danaa am yéene siyaare ko ñaanal ak njabootam xalifa bi ci laa war a dem sax xam naa ni fan yii war naa faa dem waaye li ma leen di dénk mooy na ngeen ragal yàlla na ngeen topp yàlla na ngeen jaamu yàlla loolu dong la digle na diglu leneen waxul ngeen liggéey andil ma waxul ngeen di ma xëyal waxul ngeen na ngeen jaamu yàlla te na ngeen liggéey dund seenu ñaq waaw xanaa maam raan rek war na la jaaxal ay kasam dong laa diglu maam raan ay waxam ay waxi maam raan rek laa diglu billaahi ay waxam kese laa diglu ci kasam dong ay waxam kese xam ne yàlla kenn du moom kon kii ku ko xam te doyloo ko te yaakaar ko te lam nekkoon nga nekk ci mucc nga